Salam alaikum, dal leen a jàmm ci Dakar Dakar. Vendredi 13 janvier 2026 ñoo ngi 5h25 du matin. Dakar moo ngi nelaw mbedd yi wéet te calme. Heure bi si la liggéeykat yi di génn pour xëy. Si la demkatu soirée di ñibbisi. Si la aussi sàcc yi di profito pour di sàcc. Plus particulièrement agresseurs yi. Dafa am benn vidéo de caméra de surveillance bu ñu indil. dafa am benn waa joo xam ne dafay xëy pour dem liggéey waaye si loolu la ko ay agresseur kot nangu lu mu yoroon caméra de surveillance bi filmé na scène mu doon benn scène bu doy waar nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo te ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee mu doon nag affaire bu doy waar boo xamante ne dañ koy méttitul parce que nit nuy mën a xëyee ne da ngay daan sa doole faliat nit de la côte naan da lay agressé doon na lu métti. nañu dem xool njumte yi am ci vidéo bi waa ji ñu agressé nag victime la waaye mën nañu repérer 2-3 erreurs yoo xamante ne def na ko maanaam loolu yombalal na gars yi seen liggéey. 5 heures du matin ci suba lëndëm la soo yoree sa téléphone ci sa loxo écran bi di leer. mën nañu la gis bu baax boo nekkee ci juróomi mètre pour sàcc buy wol at moto da ngeen di mel ni lampe buy wane yoon ci géej gis nañ ko bu yàgg lataa caméra bi di ko wane. juumte 2 déggul li koy wër moto dafay riir nit ki yéegu ko bu mu ko jigee lool juróomi mètre xëy na xelam nekkul ci li koy wër wala dafa takkoon écouteur wala bàyyiwu ci xel. nañu wax ci réaction wam ginnaaw ba mu gisee agresseur yi daw gi baax na. waaye bàyyi téléphone bi ci suuf loolu est-ce que lu baax la dafa ko sànni ci xeex bi je crois que loolu moo ko muccal xoolee sàcc bi muccalee téléphone bi soxlaatul woon di songo nit ki téléphone rek la bëggoon si la victime avait résisté physiquement la fin aurait pu être tragique. li ci des sàcc gi matu ñaar fukki seconde nit ki ñàkk na téléphone am waaye mu ni dund te amul gaañu gaañu soo war a génn suba teel wala guddi fàttaliku ñàkki sàcc yi li njëkk mooy. defal sa téléphone ci sa biir poche ba kenn du ko mën a teg bat ñaar bàyyil écouteur yi ngir ne mën a dégg lu ñëw mujjee gi buñ ñu bëggee agressé joxal sa téléphone wala nga sànni ko mu sori la te daw sa dund moo gën fukki téléphone moytu leen te sàmm seen bopp. vidéo bi arrive à son terme ñu ne ñaan na kenn abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko ci su ñu ngi wante pa beneen sur Dakar Dakar.